leen ak jàmm ci seen nouvelle vidéo tey ji nag ñu ngi leen di andil whatsapp bi ñu wax whatsapp business ak ay njariñam. whatsapp business moo nekk ñi ngay gis. ñu xam ne whatsapp business képp yaa ngi liggéey rek whatsapp bi am na lool njariñ ci yow, maanaam moo xam lépp loo mën di liggéey yow la whatsapp bi gën a yitteel. demal nga télécharger whatsapp business. lan mooy njariñu whatsapp business? boo ñëwee dangay dugg ci action bi, dugg paramètre, professionnel. boo duggee paramètre professionnel nga dugg profil, danga gis ni andil na la yow yaay xool ban métier ngay liggéey nga bind ko, maanaam lan ngay yëngu nga bind ko fii nii informatique bi nii. nga ajouté ban lieu nga nekk, ban lieu nga nekk nga ajouté ko fii. nga wàcc ci service, waaw nga wàcc ci suuf moom maanaam yaa xool fi ngay laal. su la neexee nga dem ouvert 24 heures sur 24, maanaam bépp heure yaa ngi liggéey. nga dugal sa adresse email bu dee am nga site internet, tamit nga daal di koy dugal. moo ne loolu rek nag nekkuti njariñam. boo wàccee moom it ba tey maanaam tey bu fekkoon ne sa dangaa génn fekk sa connexion mu ngi tàkk, ñu envoyé la message répondre mu ngi nii, répondre rapidement. su la neexee yaay ñëw nga dugg nga xool lu la neex nga bind fii. fi ngay ñëw ci liggéey bi su la neexee nga bind fii comme si dalal ak jàmm te nga xaar ko tuuti mu ñëw. su la neexee nga bind fii tamit maa ngi jégglu bu baax dama jàpp. yaay xool lu la neex daal nga bind ko foofu. dangay gis ne tontu na la ci dangay maanaam bu la envoyé message da koy tontu direct. bu fekkee ne sa connexion mi ngi tàkk waaye yoroo téléphone bi da koy tontu direct. dangay bind sa message rek bàyyi noonu, bu ñëwee da koy dalal incha allah. ñu les messages de accueillir. loolu lañ leen andi loon tey. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. wasalaamaaleykum wa rahmatullah. ngeen partage ko ba mu gën a yaatu ci képp koo xamante ne si ne moo ngi liggéey te utiliser site internet yi ak yu ni mel.